baqara jàng alquran borom bi ne wazkur rabbaka kasira tuddal yàlla sa borom kasiran lu bari wa sabbih bil ashi wal ibkar del sabbal yàlla ci ngoon yi ak ci suba yi nga jàng alquran wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa tuddal yàlla fi nafsika tudd ak yàllu nga xam ne da ngay wéet di tudd ci sa bopp ànd ak toroxlu yaxal gi loolu fii day wane ne yeneen ndigal yépp dañ koo jooyal ci biral gaag te daañ ci ñëw ci kanam waaye yaa ngi jàng ci alquran borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kasira woote bu réy boobu woowee gëm yi ne leen tudd leen yàlla zikran doyal na fedli mu doli ca kasiran wa sabbixuuhu sàbbal leen yàlla suba ngoon wala zikrullahi akbar ca suratul ankabut waaye ca fani xaj ga fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda almashari alxaram yàlla ne bu ngeen nekkee ci barab yu sell yooyu nekk ci diggante arafat musdalifa minan makka tudd leen yàlla wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min addallin boo continué aaya ba yaa ngay jeexee ca fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra di jàng ci alquran wadhakirina allaha kasiran wadhakirati aadda lahum maghfiratan wa ajran azima wax nañ la ko léegi ñuy tudd yàlla lu bari di ay góor ak jigéen borom bi ne préparé na leen dencal na leen njéggal ak fay gu màgg ak yeneen aaya yu bari wa dhakaru llaha kasira fi buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismu alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim aaya bi mooy tëj bunt bi gannaaw fa ida qadaytum salata fadkurullah bu ngeen julleete ba noppi yàlla ne tudd leen yàlla qiyaaman fekk yéen a ngi jóg taxaw wa qu'udan ak yéen a ngi toog wax alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ñii tudd yàlla fekk ñi ngi taxaw fekk ñi ngi toog fekk ñi nga tëddee seeni wet moo tax tudd yàlla mbokk yi ci bépp xaal la ci bépp kayfiya lenn la ñuy tere mooy nekk ci barabu sobe lu mel ne biir wanag di fa tudd yàlla waaye boo ko génnee même boo laabut tuddal yàlla sa borom yaa ngi taxaw tuddal yàlla yaa ngi toog tuddal yàlla yaa ngi tëdd tuddal yàlla yaa ngi dox tuddal yàlla yaa ngay daw tuddal yàlla yaa ngi ca kaw oto ba yaa ngi ca kaw avion ba yaa ngi ca géej ga tuddal yàlla ala kulli xaal lii mooy l'islam di diine ju sax ju leer bu dee def gi ci mbooloo mi yëpp dajee di yëkkati seen baat di tudd yàlla saxiixul imam muslim xadis juróom-ñaari junni ak fukk ak juróom 7015 xadis ba arraawil ala di sayiduna abu hurayra radiallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu ne yàlla am na ay malaayika yoo xam ne daf leen a bind seen liggéey mooy daf leen a doxloo ci suuf dañuy dox ci suuf di wër di wut fu ay jullit dajee di tudd yàlla majaalisu zikr jotaayu tudd yàlla rek la ñuy seet fuñ ko fekk toog ñëw wër ñay tudd yàlla yëkkati seeni mbagg tiim leen karal leen ba fee seen digganteeg asamaan li féeg nga ngay tudd yàlla malaayka yaa nga ca loola toog ànd ak ñoom buñ tudd yàlla ba tàqali ko malaayka yi yéeg ak jëf jooju dem ca asamaan ilayhi yas'adu alkalimu tayibu te alkalimu tayib la ca jiitu mooy tudd yàlla subhanahu wa taala wala zikrullahi akbar ilayhi yas'adu alkalimu tayib wal amalu saalixu yarfa'u ndax lii it amal saalix la mboolem jullit mu dajee ca jàkk ja wala ca barab bu mën a doon lu leen fa bàyyi tudd yàlla yonent bi nee na buñ tàqali koye malaayka yi yéeg ci asamaan waaye yàlla dana laaj malaayka yooyu fa yasaluhum allahu azza wa jalla wa huwa a'lamu bihim min ayna ji'tum yàlla mi leen gën a xam laaj leen fu ngeen jógee ñu ne ko nun day ñi ngi bàyyeekoo ci sa ay jaam yoo xam ne ñi nga ca suuf di la tudd ña ngay tasbiix ña ngay takbir ña ngay tahlil ña ngay sant ña ngay ñaan ña ngi lay tudd ci anam yu wuute
yàlla ne lan lañ may ñaan wa ma daa yasaluni malaayika yi ne ko dañ lay ñaan aljanna maanaam dañ lay ñaan ak texe àddina ak àllaaxira lépp loo xam ne ak mbaax la yiw la lépp loo xam ne ngëneel la luy baaxal seenu dund tey ak ëllëg loolu lañ lay ñaan ci xaal bi may waxee aljana mooy loolu yàlla ne leen waaw ndax ñoom dañoo gis sama aljana ji malaayka yi ne ko déedéet mu ne xanaa buñ ko gisoon danañ ma ko gën a mën a ñaan danañ ma gën a tudd fa kayfa law ra'aw jannati malaayka yi ne ko yemuñ ci de waaye ña nga lay sàkkoo làqu ci yow di sàkku nga musal leen yàlla na leen ci lan luñ bëgg ma musal leen ci ñu ne ko safara ñu ngi sàkku nga musal leen ci mboolem jafe-jafe yi tar-tar yi musiba yi balaa yi fitna yi àdduna ak alaxira yàlla ne waaw ndax ñoom dañoo gis sama safara ñu ne ko déedéet mu ne xanaa buñ ko gisoon danañ gën a muslu malaayka yi ne ko yemuñ ci de waaye ña ngay sàkku nga jéggal leen yàlla ne qad gafartu lahum fa a'taytuhum ma sa'alu wa ajastuhum mimma stajaru jéggal naa leen ñoom ñëpp lañ may ñaan danaa leen ko jox naa leen lañ ma ñaan musal naa leen ca la ñuy muslu malaaka yi ne déet yàlla am na diw ak diw ak diw ña nga fa te ñoom ñu bëri bàkkaar lañ dañ faa romboon rek toog waaye bokkuñ ca woon yàlla ne waaw waaye ñooñu ku toog ak ñoom doo texay di humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum kon jéggal naa leen ñoom ñëpp jox naa leen la ñuy laaj musal naa leen ca la ñuy muslu gis nga mbokk yi tuddkat yàlla yi ulaika al qawmu la yashqa jalisuhumu id yaksibuna al muridina saadaati kon tudd yàlla dafa bokk ci bunti yiw yi yàlla ubbil ay jaamam li mi def ci xolu jullit ala bi dhikrillahi tatma'innu al qulub li mi def ci xolu jullit la leneen du ko ci def moo tax yenn yi ku koy weddi da koo mosul yow mi sàggan néewal say tudd yàlla man naa am yaa ngi tudd yàlla saa booy tëdd yaa ngi jàng ñaan yi rek yoon du jàngal boo jógee booy solu booy génn waaye bul ci yem zikran kasiran gi la alquran soññee gi yonent doon dundee ak ngëneel yem ca wax ku tudd yàlla fukki yoon ku tudd yàlla téeméeri yoon buñ ñu la boo tuddee yàlla fukki yoon am nga yiw sàngam sa xel lu mu lay jariñ boo tuddee yàlla ñaar fukki yoon kay am nga yiw woow ñaari yoon boo ko tuddee fanweer yoon am nga ko ñetti yoon demeet ba téeméer ba junni ba loo man ba lim bu kenn mënta lim tudd yàlla ci benn baat ak ci allah loolu lan la xanaa borom àll yu gàtt yi jàng nañ sax ne yow mii woote xasfu xarfin nidaa lu dagan la allah mën naa nekk yaa allah ñaata yoon nga jàng ci alquran rabbi ana yaaga rabbi yow sama borom allah yow sama borom wala bu dee mubtada xabar bi xam nañ ko xasfu ko te mboolem ngëneel ak melokaanu borom bi saxalal boppam nga mën koo nattale mu doon xabar ci allahu jooju nga xam ne aji tudd yàlla jàg koy wéetal waxoon nañ ko ci njëlbéen ga foofu dafa des rek la yow lan mooy sa xaal wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla maa taadimi ya uqayyu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu kii door a soobu di tàmbali la gën a yey gën a jaadu mooy laa ilaha illa allah waaye aji yegg ji allah kon tudd yàlla ngi noonu ci mboolem jamono yi ci mboolem waxtu yi ci mboolem xaal yi ci mboolem kayfiyaat yi yow jullit bi góorgóorlu ci boo kenn dox sa digg ak tudd yàlla sa borom ku lu ko gën a baril gën laa jege yàlla sa borom gën la koo xam laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salawatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah